jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ak ñàkk caaxaan TV Nar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte ak contentement bu baax di jàkkaarloowaat ak yéen ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi faatu yàlla yërëm xaaree leen àjjana ñi nga xamante ni ñoo tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñi caabi féete ginnaaw yàlla leen fa yàlla génnee bën del siwaat suñu biir di ñaan nag ñi nga xamante ni mbokk yi mooy ñi nga xamante ni mooy kilifa yu yor yoon di leen di ñaan kenn koo xam ne yaakaar naa ni njaboot la ci làmb nekkoon ci làmb doon ci def bay waaram amoon avenir ñu koy wax Kaaw Cissé dëkk fële ca Dalifort nekkoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yoon ñuy ñaan ñi nga xamante ni kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk yoon ñu dimbali ko te yàlla rek tax ñu jéggal ko te yàlla tax ndax yaakaar naa ni Kaaw Cissé nekkoon na koo xam ne ci Dalifort kenn la fa woon nekk soutien de famille doon jàppale famille yaakaar naa ni keroog ku dem fële ca stade ci journée bi nga xamante ni Caatu Kayre moo ko doon bëre waa Dalifort liñ doon wax foofu sa yaram sax day daw ndeysaan ñu nga naan libéré Kaaw Cissé ñuy ñaan ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi yor yoon ñu jéggal ko te yàlla tax mbokk yi nag ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee ak seen chaîne bu mag bi di Baol TV ak ñàkk caaxaan TV ñu invité ki nga xamante ni mbokk yi dafa marqué empreinte am ci làmb def ci làmb loo xam yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko di doomu géejawaay kookay kan 5 tonnes bu ko defee mbokk yi ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi 5 tonnes nuyu nan la siyaar woy Naar maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur xama di wax 5 tonnes benn ndaw la bu juddu 1997 sixième mois troisième jour hôpital Ndamatou 23h30 si ferte présenté woo loolu di bëggee dof yëpp di bëggee àdduna di bëggee képp ko na rokk sa pis rek dugal ci 5 tonnes quoi waaw di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes xam nga di bëggee waa Géejawaay di bëggee àdduna di jéegul waat ñëpp di wax kilifa diine yi yàlla nañ fi yàgg xam nga waaw ci barke Seydina Mohamed di si jiital koo xamante ni mooy suñu kilifa ñun si yoon wi mooy Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal wér waaw ak suñu mbay si Mansour xam nga ak waa Laayaan ñëpp comprendre nga di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg waaw ku bëgg am jàmm rek na nga am jàmm ku bëggul am jàmm tamit nga génn Sénégal quoi. jaajëf yaakaar naa nuyoo bi am na solo 5 tonnes judd 1987 5 tonnes xale nga de. waaw mais noonu la xam affaire boobu mooy loolu quoi yàlla jeexul quoi. 97 nga jamono ji nga téye buzz Sénégal waxuma la Géejawaay buzz Sénégal fi mu ne nii 5 tonnes moo ko téye 5 tonnes lan mooy secret. non teewuma bës bu ngeen ma bàyyee yéen journaliste yi bu ngeen ma catawul waaw di wax leetal taf min ku mu axaama journaliste yi rek xama di wax yàlla na ma yàlla musal seen lammiñ waaw chaque jour bu ma xëyee maa ngi ñaan yàlla musal ma ci lammiñu journaliste yi ndax yéen réew mu tàkk yéen a ko taal waaw vraiment daal di leen wax ne Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg daal loolu ngay wax journaliste yi léegi waaw yow journaliste daa bëri ay naafeq de loolu dina sa doomu nday Abu ma koy nuyu au passage borom Actubuzz TV 5 tonnes temps yi yaakaar naa ne am na cooloo xam ne judd na lëmbee jamono lëmbee Sénégal yaakaar naa ne cool yi jaratu sax ñu ci dellu parce que yaakaar naa ni Reug Reug sa grand la sa mag la waxtaan ngeen ba juboo am na lu fi jotoon xew yaakaar naa ne yàgg Reug Reug déggante gi waaw déggante nañ xam nga Reug Reug loolu du su xam nga sénégalais moo bëgg benn affaire mu ci vocalisé wu xam nga lii laa loolu c'est le passé xam nga man dama am vie am carrière am leneen quoi comprendre nga Reug Reug sama grand frère kon mi ngay wax chaque jour rek Reug Reug bu doon bëree keneen ku lu Sa Thiès man moom laay faral ndax man Reug Reug man moom laa bëgg comprendre fi ma la waxee kon loolu jërul di ki xam nga mooy li ma la wax rek journaliste moom réew mu taal tàkk yéen a ko taal ay naafeq ngeen non vraiment non xam nga Reug Reug am na droit ñëw géej waaye am fi soxla doxoo comprendre am na droit ñëw géej waaye xam nga gis fi xale bu xees bu njool doxaan ko loolu dara nekku ci comprendre nga kon non da ngay dilu xam nga kon nañu bàyyi yi ñu def jaxase yi comprendre su ma soñoon sax loolu dañ ci cruise ndax Reug Reug ku baax la xam nga grand frère la mu koy ñaanal jàmm xam nga di ko ñaanal tawfeex comprendre nga ndax mooy li ma la wax rek Reug Reug bu doon bëree kenn ku Sa Thiès moom laay faral non ndax moom du ma ko ñaanal dama tàng sa grand sa nduróowaale non xam nga non du ma ko mën a ñaanal comprendre nga du ma ko mën a ñaanal yaa ngi dégg di ko wax Reug Reug alors waaw xës Cheikh xës wuy téléphone en direct si te pele rek Cheikh aja borom défoncé ay 2 minutes rek si rappelé preuve aja preuve si maa nga doo gis wuy téléphone en direct en pleine émission Seras waaw laisse tomber waaw maa ngi ci biir waaw yee vayi si kon yaa ngi dégg 5 yow kamo lay woon non xam nga yéen non benn pro la ki mooy Cheikh xës so waay pro la quoi waaw xam nga daa bëri ñu la bëgg yow 5 waaw xam nga àdduna c'est la vie comme ça rek ndax tubaab moo ne la salaam mu doon parce que un jour viendra xëy na bis bi mooy soog a ñëw waaw noonu la rek mais di sant ñëpp xam nga mooy li ma la wax léegi affaire Reug Reug bi su ma soñee du ci wax di ci waxaat xam nga ndax mooy loolu daal c'est la place loolu sax yaakaar naa ni jaratu ñu ciy détail parce que yaakaar naa ni jàmm delsi na sa diggante ki nga xamante ne mooy sa mag Reug Reug waxtaan ngeen juboo ngeen waaye nag ngeen jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa ni sa wax ja moom tax na Reug Reug gën leen a mere Reug Reug moom fi na ni ak waa Caaro yi nee nañ fi na ni buñ jàppee Sa Thiès moom du doy
ndax 5 tonnes da leen a gën a dugal ci combat bi fan ngeen toll ci wàccaay seen digganteeg Reug Reug la 5. waaw li may wax foofu mooy Guédiawaye dañoo war a booloo xam ne am nañ combat capital te bàyyi seen affaire hypocrite yi ñuy def xam nga Guédiawaye dafa bëri ay naafeq. Guédiawaye dafa bëri ay naafeq Guédiawaye mooy loolu mbër dafi bëre ji ñu koy liggéey pour mu daanu nañ bàyyi seen yooyu xam ne Sa Thiès combat capital la am pour ñu jàppale pour mu am ndam nañ bàyyi yooyu ñuy def affaire fond clair de signaler gauche jàll droite loolu baaxul. bugguma 5 est-ce que Guédiawaye fi am na ku yéenewul Sa Thiès victoire. li ma la wax man xam naa ko man sa kale yow yaa ma gën a xam li ma wax keneen dama ko gën a xam comprendre fi ma la waxee Sa Thiès moo la gën a xam li ma ko wax yaa ngi dégg Guédiawaye fii ni day bëri ñu koy ñaanal pour mu daanu wala ñu koy liggéey pour mu daanu yaa ngi dégg walaay la xasim comme Sa Thiès combat bi mu am ni combat capital waa Guédiawaye gépp dañoo war a def tout derrière toi xam ne combat bi combat Guédiawaye lu combat Sa Thiès bu ko xama yàlla tere bu ko réer daane fan la jëm loolu moo jar a xalaat comprendre kon dañoo war a booloo xol yi xam nga tax 100% du mën a am Guédiawaye dañoo am yéenante wut jàmm mais 100% am na Guédiawaye gars yi defoon nañ seen 100% ba def seen moyen football seen match digganteeg waa 100% parcelle 100% pour man am na Guédiawaye. mais loolu la rek la woon jeex na ba jeexee jeex na nga koo déggaatoo ko amul. amul ñu ngi fi ko am combat ñu teewal la. waaye kan moo fi am combat ñu teewal ko. Balla Gaye Boy Niang gis nañ fa doomu Guédiawaye. Balla Gaye 2 bu 100% amul sax ñëpp a koy ñëwal Balla Gaye 2 bu amul 100% ñëpp a koy ñëwal mais Balla Gaye moo la gën a xam ne 100% amu fi day fii Balla Gaye bi ñu bëri gi sax dañ koo liggéey pour mu daanu. looy wax ni. booy ñun Sénégal lañ ne xam naa li ma la wax. ñi ko doon liggéey moom dëkk ñu Guédiawaye xanaa ñi doon liggéey Balla Gaye pour Boy Niang daan ko am na fii Guédiawaye. barke Serigne Saliou Guédiawaye lañ dëgg. mooy doo ma ba nga ay champion. booy yàlla na jàmm yàgg mais daal li ma la mën a wax mooy Guédiawaye fii ku fi nekk ñi nga mën a àndal ak ñoom boo bëggee am jàmm Guédiawaye moom boo fi génnee Balla Gaye 2 génn fi guy gi génn fi Marley sax taxul may wax quoi mais ñi des ñëpp kenn baaxu si. boo fi génnee Balla Gaye 2 génnee fi guy gi génnee fi Marley ñi ci des kenn baaxu si. kenn baaxu si. waa 5 tonnes yow sa digganteeg waa Guédiawaye lan la sa digganteeg waa Guédiawaye mais tudd nga ñëpp dégguma nga tudd Lac de Guiers 2 di champion bu mag moom it dëkk fii Guédiawaye. non bu ko tudd sama émission. sama yoon nekkul si non bu ko si tudd sama yoon nekkul si moom man am naa droit amateur laa ko lu ma neex laa subar bu ma neex faral Balla Gaye bu ma neex faral guy amateur laa comprendre nga. bu ma tuddal keneen nañu wax suñu wax ba pare. bu non Guédiawaye moom duñ fi dugg te waxuñu Lac de Guiers 2. waaw yow nga wax ko boo koy wax ma noppi ba nga wax ba ci moom ba pare man ma wax si leneen. mais sa digganteeg Lac de Guiers lan la 5. leeralal ñu dimbali ñu rek. dara. la ma tax su ma tuddee Lac de Guiers nga man du ma ko tudd te mu nekk champion nekk Guédiawaye def lu ne. su ma tuddee turam tooñ ko tudd ma turam tuddaanu ma turam comprendre nga xam naa violation domicile yaa ngi dégg tudd ma turam ñi ma am droit tudd naa la mooy li ma la wax léegi si émission bi kenn ko ne ki nga mën a àndal ngay àndal sama yoon nekkul ci moom tudd ma turam tuddaanu ma turam. munoo ànd ak Lac de Guiers. tudd ma turam de sama yoon nekkul ci moom Balla Gaye 2 yàlla na jaamam yàgg guy gi yàlla na jaamam yàgg. mais fi mu ne nii nag 5 daa mel ni plainte bële daa yóbbu fi mu ne nangootu la tudd tur naan nangam wala sa avocat da laa tere tudd tur léegi. déggoo mu du ko si ay avocat ak yooyu de kenn ko ne daal ki nga mën a àndal ngay àndal fii moom ku fi bëgg am jàmm da ngay yéene ñëpp jàmm rek di signaler gauche jàpp droite moom doo am dara fii moom ku fi nekk jàpp ne xoolal moo loolu xam ma si gis na léegi yàlla léegi xool lay fay de suñ borom dina la tegum natt ba adduna yëpp naan kii nangam mais day fekk ne la nga dund moom la suñ borom fay moo tax nga nekk ay tolof barke Mouhamed kenn ku ne nat xool ko ci sa bopp rek ñun ñëpp ku ci nekk la nga dundul moom la suñu borom di fay ba tax ngay nekk ci ay tolof xaayaan ku dégg séeréer mais 5 tonnes Guédiawaye ak ni mu mel champion bu ne génn fi champion bu ne bàyyeekoo fi dem di wuti ndam tey ma tuddal la ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2 def lu ne ci lam mais 5 sa diggante ak Lac de Guiers nag laa bëgg tey mu leer lan la parce que keroog gis nañ ba nga amee problème sa diggante ki nga xamante ni mooy Reug Reug sa grand wala guy gi ngeen waxtaan ci mais est-ce que problème ba mu amee yàgg Lac de Guiers 2 doon ngeen déggante mu lay jox ay conseils. sa waay guy gi daal am naa droit tudd ko moom waaw li mu def kenn ko am na ay champion yu ne Guédiawaye woo ma téléphone waroon dem gaale guy gi moo ne ma la wax Lac de Guiers ba day naafeq mais guy gi waaye understand kay guy gi li ma ko lebal lépp comprendre fi ma la wax guy gi li ma ko lebal lépp ndax chaque jour ba ma déggee mais dama naan guy gi baaxul c'est-à-dire su toppoon sama xol du ma woo mais guy gi mos ngeen a xuloo guy gi man ak moom si kemen bi lañ tàmbalee wax ci neex man lu ne laa daa yekk guy gi lu ma ko waxul amul boo xam ne la guy gi baaxul defe la amul reconnaissance ci ni loolu laa daa wax barki leeral xuraan mais bokkut guy gi ak ñooñu bokkut ñeneen ñi ay defe lañ mais problème ba amee Lac de Guiers 2 woo na la non bu ma tuddal tur tudd sama yoon nekkul ci moom xaw ma tuwoon ma woo ma loolu moom la sama yoon nekkul ci guy gi daal déggante nañ comprendre nga di ko wax ne ko fi mu teg ta ndax fi bi fi amee combat sa gars yi liggéey nañ ko pour mu daanu contre Reug Reug wallaay la nga sim moom xam na li ma ko wax bu baax a baax xëy na dem génn na wax ko bi mu koy wax di jooy boobu dafa sës mais xam na ma la wax fi Guédiawaye loolu moo fi am affaire hypocrite moo fi am moo tax Guédiawaye ça prend dégg du ma sa am yéenante wuñ jàmm grand yi ñoo war a jël xam affaire yi ñi jiitu ñu jiital ki stoppaat ba meg si booy mais li problème mooy li grand yi di dund moo tax booy duñ yéenante jàmm mais le monument de Guédiawaye Lirou Diane
yaakaar naa mu ngi ciy bay waaram di def liggéey bu am solo moom lii. moom mu ngi si bay waaram grand bu baax la suñu papa la suñu lépp la dañuy déggante daf may conseil def lépp comprendre nga mais moo la gën a xam ne am géejawaay da ciy wax su àqare mais moo la ko gën a xam na ne gars yi mënatuñoo ànd xam na loolu ñoom waa géejawaay wallaay la nga sim xam na ko mais lan mooy problème bi géejawaay lan mooy problème bi 5 dara comme kenn ko ne ki nga mën a àndal nga ànd ak moom rek moo fi ne instant yi kon problème bi ngay wax nii comme géejawaay ànduñu bokkuñu ndey ak baay seen xol yi àndut lan mooy saafara si lan la waa géejawaay war a def ba àndaat lan li saafara si mooy ñi nga xam ne tey jàpp nañ ne xam nga fii géejawaay leen moom ma wax la ko borom poste la ñu diglu ñi nga xam ne yor nañ fi poste comme ku mel ni Lat Diop mi nga gars yi foo dégg micro ñu naan Lat Diop exemple comprendre na naan Malick Gakou ñooñu noonu ñooñu dong ñoo mën a jubal bi sax dina mën a nekk normal mais du nekk loo xam ne dañ koy gëm affaire foncalaire lay doon bu boobaa li ma la wax ni moo fi ne comprendre fi ma la waxee mais xëy na kon ñu ngi ci wasu àq ku ci mel ne Lirou Diane na dem si Malick Gakou dem si Lat Diop comprendre mu woow ñi nga xam ne ñoo nekk géejawaay ñu mën a ànd comprendre nga mais man am na ñoo xam ne moom buñ ci bokkal sax man du ma bokk si affaire yi sama yoon nekkul ci comprendre nga mais 5 tonnes dafa mel ni daa nekk géejawaay tànn ñi muy àndal ak ñi mu dul àndal yaakaar naa Lac de Guiers 2 nekk géejawaay booy jox ko bopp mu leen di entraîner yaakaar naa booy ko jox bopp yëpp bu ñuy bëre da ngay gis résultat yi ñuy def est-ce que jotul tam 5 tonnes def porte à porte du gàtt ci grand yi ku ci nekk mu jox la loxo nuyoo xam nga baalonte ñoom ak jàmm dellusiwaat seen biir yéen waa géejawaay daal la fi grand li mën a lijjanti mën naa ko lijjanti fu waaye entraîné géej gi ñoo ko moom kenn moomu ko comprendre montagne yi bàyyi kenn moomu ko géej gi bàyyi kenn moomu ko comprendre fi ma la waxee saal yi tamit noonu man loolu ça ne concerne pas yaa ngi dégg li ma concerne daal mooy maa ngi sama bopp maa ngi sant yàlla kenn ku nekk ki nga mën a àndal ngay àndal mais yàlla nee na inna akramakum hindallahi atqaakum ki gën a rafet jikko si yéen moom a gën a jege man yàlla mais di wane affaire foncalaire di wane ne man gëm naa yàlla ak nangam te gëmoo ko ñun ñëpp man ak keneen a si yam datal sa jikko ci sa bopp kon am na problème wax jërëjëf mais daal li ma la mën a wax mooy Sa Thiès 2 bu fi salawul ci boppam dëgg dinañ ko liggéey mu daanu géej loolu fi am. combat capital mu ne Sa Thiès bu vigilant wul dëgg dinañ ko liggéey mu daanu te ñi koy liggéey biir géejawaay la ne mais 5 tonnes yan preuve la am ci ni am na ñuy liggéey Sa Thiès pour mu daanu. waxuma la ñu ngi koy liggéey nii de dama la expliquer ma ne la géejawaay loolu moo fi am mooy bëgguñ ku leen raw géejawaay looloo fi am bëgguñ ku leen raw looloo am géejawaay xëy na bërëb yëpp am na fa mais ñoom dañ koy nëbb mais géejawaay moom dañ koo gën a wane dañoo gën a wane ni ñoom daal bëggante wut noonu la demee nag mel ñu ne waa Pikine non 100% boo koy wax man su ma doon wax du question dara Caaroy laa koy jox man bu ma doon jox 100% Caaroy laa koy jox Caaroy men barke Mouhamed su ma doon jox 100% ci Sénégal fii Caaroy rek laa koy jox à part ça du ma ko joxaat keneen bi rek war a bàyyee ko barke leeru alxuraan Pikine amuñu 100% Guédiawaye amuñu 100% feneen ak feneen amuñu 100% bu ma doon jox 100% Caaroy jeex na amaatul Caaroy daal ñoom bëggante nañ seen biir ñoom bëggante nañ seen mais est-ce que tam bëggante loolu noonu force boobu bu ko Reug Reug indee la 5 du ngeen ci am problème waaw loolu jaaxalu Sa Thiès mais dama la expliqué affaire 100% la jox ak affaire bu ko affaire combat dama lay wax mais waa Caaroy buñ boole seen doole waa Guédiawaye xuloo tasaaroo Reug Reug li mu bëgg est-ce que du ko am Guédiawaye buñ fi indee série déem ak série si déem dana am yuñ jëndi 5 tonnes yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo dégg ngeen li 5 tonnes wax lépp waaye man 5 tonnes li ma jaaxal mooy keroog damaa dem Guédiawaye di doxantu dajeeg benn waay mu ne ma 5 tonnes laa soxla te mbër mi Guédiawaye la dëkk ne 5 tonnes laa soxla waa Guédiawaye dem bay soxlante seen biir pour bëre jaaxal na ma daado non Guédiawaye moom mooy loolu yàlla fi jàmm yàgg xam nga mooy loolu mais am mbër moo xam ne yow la soxla yow la bëgg a bëre te Guédiawaye la dëkk kan la je du ma tudd turam kay ñu naan naar a jaxase Guédiawaye du ma ko def kon du ma ci wax du ma may kenn bës boo mën ta wax turam da nga koy wax ma tontu la ca moom la ca leer su ma ko xamee lu ñaaw ma ne la kii lii laa xam ci moom kon ma waxoon turam mu paree pour bëre yow di nga bëree waaw wax ma ko rek boo mu nga xamee pare ma doog la loolu du ma ci mën a wax feeg waxuma turam loolu moom du ma ci wax loolu kon nañ ko côté waaw dañ ko côté kon ñu côté ko waaw côté ko waaw mais 5 tonnes ci làmb 5 tonnes ban écurie la ne man maa écurie Papa Kan Lansane écurie Papa Kan waaw Lansane waaw ñoom Marley préparé 2 Gabarsine waaw yaa ngi ci ñaata combat maa ngi 7 combat 5 victoire 2 défaite am na mbër mu ne nag yow 7 combat nga am 6 défaite xaw ma la nag lan te biir Guédiawaye rek neen sa victoire yi ngay lim ay victoire yàlla na jàmm yàgg oto bi ci kanam rek la ñu corné waaw oto bi ci kanam kese la gars yi di corné quoi vraiment instant kon 5 tonnes mu ngi ci kanam 5 tonnes bëre ñàkk caaxaan 5 tonnes bëre ñu daan ko jour boobu yaa ngi stade maa ngi stade Thomas mi ngi stade ñu daan ko 5 tonnes jóg ne bañ ko daanee bëggul woon lu dul stade bi màbb ñi fi nekk ñëpp dee ñoom Max Mbargane ak ñëpp kenn bañ a ab loo nettali 5 tonnes ñaan boobu nga ñaan foo ko teg
waaw xam nga combat boobu li ci problème bi dama ko jël combat presque duré na 3 ans mooy si de Papa Sow bi doon yàqu comprendre nga. waaw ma génn ci ay sarax presque man la ma si ñàkk mën na 6 millions génn naa ay saraxu poobar xam nga. poobar. doo waaw maa ngi ñëw yaa ngi dégg. di woon saraxu poobar. yàlla xam benn maara bu nekk kaas ma damaa génn ay saraxu poobar saa waay ba découragé comprendre nga. am benn maara wax dañoo boole moom géej waaye fii la dëgg mu génn loo ma saraxu ay basang tamit ma dem ay heure yi exact laa dem ma taal sama moto dem mu génn loo ma saraxu basang ne ma da nga génn non bi combat dese 2 jours ma dem jënd ñetti basang la ma jënd loon mooy basang yi lem ñett lemi yi jël 13000 ma dem jënd ay basang ñëw jox ko comprendre nga mu ne ma boo demee combat bi du ma 2 secondes nga daan te mburum gi moom boole ak moom yàlla dogal bi ma demee combat bi ñu bëri ko ñetti 15 ñaari 15 combat bi tëye jeex ñu bëriwaat ko combat bi jeex bi ma xëyee lendemain bi fekk sax bi ma daanu automatiquement sama bëti Massi Mbergane moo ci nekkuwaat bu stade bi noonu ma ne yàlla na stade mabbu ñi fi nekk ñëpp dee kenn bañ a am loo nett la journaliste yeeg ñëpp adduna yëpp fi daal mu tukki dee kenn ko ne bañ a am loo nett loolu laa doon ñaan man bañ naan Senghtoune nii la daanee waaw non daaw ma sa jëloon ndax dama doon rof caxabal ñu kii affaire bi dafa rafet daal comprendre nga bi ma xëyee ba lendemain ma sangu ba set sol kilot sol ti set dem kër Mara bi waaw ma àgg fekk mu lal genn ak basang mën a tëll mu ne maa booy beneen yoon dama lay dugal xaloo ma ne ko père yëpp wax ma ko alma samay basang ma dem xam nga Mara yooyu dañu leen fi war a jëlee taxawal léegi nga nanguwaat basang ci moom wala mais lu c'est normal dafa maa day saraxe basang yi ñëw naa fekk mu lal genn ak basang toog seek mu njabootam kon c'est-à-dire moom dafa am problème basang loolu la woon mu digal la saraxu basang ndeke basang pour toog la léegi yow la sa diggante ak Mara yi fi mu ne nii lan la Mara si dëkk fii dafa bëri ay Mara yu naafiq am na Mara bu ma gis mu génn te lay naan ay Sadio Mané la blessure ay dem fi Mara bu ñoo bokk kenn ku ñoo sangat man ak moom yaa ngi Mara boobu yàlla xam na loolu ñoo bokk fenn fu ñoo sangatoo jam ñaajo mu simee ko def kiloon ma def kiloon ñu taxaw ci kër jaañi di sangu barke leeru alxuraan bu xëy na am na xam-xam boobu waaw mu fan yi kay moom boo nekk TikTok bi naan ay dama Sadio Mané blessé ak ay Balla Gaye de waxoon naa combat bi dana am problème ndigg ak ay Gaston bu jugul boppam ak kooku ñoo bokk kenn ku ñu sangat laa la Mara nu mu tudd Mbaye Dione ñu doon sangat moo bàyyi laa tudd tur Mbaye Dione moo ñu doon sangatoo mais bu ma waxee di nga xam ki may waxal loolu ngay am problème moo leen doon sang archive yi ma la fi joxee moom moo ko joxe mais Senghtoune ma yaakaar naan riir bi c'est pas la première fois ñuy dégg riir Senghtoune def na lu ne ñàkk sangu ci rond-point Sandaga moom Senghtoune ko fi njëkk a def lu la xiiroon ci sangu ci rond-point waaw loolu xam nga làmb la woon rek dañ ma ko digaloon xam nga ma def ko ñetti sangat la woon tapa sangay sax des naa na ba wax bundu pale laa ko war a sangatoo maa ngi kii damaa pareegul rek di nga sangu yàlla xam naa ko sangu léegi Serigne moo la digaloon nit combat pour nga daan il faut nga sangu ci rond-point Sandaga waaw ñetti sangat la xam nga benn camp policier benn rond-point Sandaga benn buntu pale bi ne incha allah rabbi maa ngi ci quoi maa ngi waaj gis bu ma ko waxee rek ma dem man lu ma sama xel may rek sama fit may na ma ko loolu xanaa guddi la doon pale xaw ma ban heure la de bu lu ma Mara bi wax daal dinaa may jàpp ne dinaa sangu ji buntu pale boo jégee Senghtoune sangu jàpp nañ ko wala jàppuñ ko dinaa fa def comprendre maa ngi sant ñëpp comprendre nga di sant waa Bawol TV di wax man presque Bawol fa laa defee lépp comprendre nga surtout rëbës googu Assane Ndiaye nekk ndax man mbay guy gi ak Nokia ak du moteur ñoo tax ma bëgg lamb na leer jaajëf am na solo mbokk yi gis ngeen tey lii leen indiloon waxtaan bu neex suñu diggante ki nga xamante ni mooy Senghtoune dégg ngeen li mu wax ci waa Géejawaay dégg ngeen li mu wax ci Mara yi ñëpp di siyaar ñëpp di béggee ñëpp di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion jaa ngeen jëf di nuyu Thomas sama caméraman ñàkk caaxaan maa ngi leen di béggee jaa ngeen jëf